بسم الله ينمرها بلا مناهي ولا انتهاي بسم الله ينمرها بلا مناهي ولا انتهاي السلام عليكم chers téléspectateurs ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax té di leen dalal fi nga xamné mom modi Touba New York bu ngeen gisee taxaway bi ak tubarkala la xassay bi nga xamné serigne touba khadim rasoul mo xewle tay muy 18 safar ñukoy fété nak fépp ci aduna tay New York képp ku ne ci état yi rek wacc ci nga wa Ohio wa Columbus ñep wacc ci nañ sénégalais yaangi ni machallah bernay dara jexu fi New York daldi tok daldi nak kurel ci xassida serigne touba yi daldi berné daldi waxtane serigne bi sama cameraman la bëgg mu top ma khalil bu ko défé ñu dugg ci biir daldi jakarlok sénégalais yi nga xamni ñom ñoo fi nek ku ci nek daldi joxe impression ak ni mu wajé bes bi xalel ñu dem ñu ngi taxaw ak suñu DG DG Ace TV ah suñu kilifa machallah ku sonu nak ci ñun ko xamni ku sonu la ci sénégalais ku disponible la ñu ngi lay nuyu serigne té dila dalal té dila magal ci bes bi sonu ci ma ngi lay fay di len vraiment remercier di len sante di len gërëm ci seen taxaway tay ndax gis nañ ni liggéey bi professionnalisme feñna ci gis nañ ni bobu légui yeena ngi ci ndek yi ak yoy yep donc vraiment ñi ngi leni sante di len gërëm ci couverture ñu bari ñi ngi laaj naan lula téré magal ak yoy mais defena señ bi fepp foko défé rek defena magal nga ndax magal gi mom nekkine la bërepp bi amna ci solo wante nekkine bi mo ci ëpp solo donc di santat yalla bu baaxa baax bimu ñu joxe chance ñu fekke ko dañuy dugg tuti ci quelques parenthèses parce que xamna ni gis la yombul donc da ci profiter gis nañu sañ dimbal ci sénégalais gis nañu sañ jappal gis nañu sénégalais niñu la jubo gis nañu li ngay defal sénégalais yi lan mo la motiver ba nga melni ci sénégalais do suñu borom def ci ñun la quoi mais ndax dañu yag social ñakul nek su fekke yalla daf la natou waccel ci famille bo xamné seen doole déméwul nonu lu nek par exemple nga dund ko avant ngay mag peut-être tamit lolu moy nek ci yow ba su la yalla joxe yeen xam xam yi ak yoyu nga ne jot na ma delu wat sama communauté jëm leena servir ak yoyu quoi lolu bokku na ci li nga xamne mo ñu motiver waaw ndax ñun ñi ngi juddo yero tiaroy te ñepp xam situation par exemple tiaroy ci Sénégal ak réputation bi nga xamne amon nañ ko ay jamono ak yoyu donc su la yalla mayé par exemple nga juddo fa magge fa yero fa jaar fa gis lu ne dund lu nek yalla su la jappale dal yaakar na ne da nga xamne aduna bi danaka dara metti wu fi quoi donc lepp lo xamne meunal nga ko sa askan defena dank ci wara japp dañu nek ci rew mo xamne États-Unis la danaka rew mi li ci ëpp solo moy danaka information donc su la yalla joxe ne am nga accès ci yene information yoy nga wacce wat ko ba ci souf mën ko baxé communauté bi da ci am solo ñu ngi taxaw ak suñu kilifa ko xamni ma sha Allah ku jappalé sénégalais la ku xam yoonu nek ragora bi xamni ñi fa jaar ñepp ci mom presque bo 90% ci mom lañu wacc papa ñu ngi lay nuyu te di la ndokalé di contane bu baax ci sa liggéey ma ngi lay nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi inzilni munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin ma ngi sant yalla bu baax ci bes bi nga xamne moy besu cheikhul khadim tombek wer wi nga xamne demb mo don bes bo xamne moy besu cheikhou tidiane tay muy besu cheikhul khadim ñu bokk ben wer bi may sant yalla ci lolu waye nak ben message rek la bëgg wax amerique fi ñun ñepp ñu dégg ko nañ baxel suñu mbokk yi baxel suñu njabot ci ndax kat jamono da fay soppeku jamono da fay teredi mag ñi fi nekkon magal nañ ndaw ye fi dess yalla mi ubbi buntu bi ba nga xamne gan ñi ñew nañ ubbil gan ñi ku mëna dimbalé ñaar dimbalel ñaar ku mëna dimbalé ben ku mëna dimbalel fuk ba fa limiyam nañ dimbalante gan ñi te xamne gan ñi duñuy jambur ci ñun ay njabor lañ ci ñun ay dom lañ ci ñun te kat drapeau l'islam bi ñuy xëccoo fii xamaana ci seen loxo lay mujj
li gëna sant yalla bari na lool soxna ci ndax samaani hi geejin kuko def ci loxoy tubab bi 7 ans 8 mois yu manké ando ken ligéel yalla ligéey bu reuy bo xamni tay gi bi serigne bi di wax naan ramal rasulullah min ilahi kawni khadim abdullah neena yonent bi moone yalla sakal serigne tubab mu dem jamono mota bi mu ñëwé mu wax lil mustafa nawaitu ma yajaddu sunnatu wal harawi ahmadu moy dama ñew jamono ngir yeesal li fi rasulullah bayiwon waye nak ana ci nan la ko yeesale ci yeen contexte serigne bi mo wax ni khafistuma sini ani dafatri fala takun an khidmatil bifatri ni laqna lu nekul ci ay peg téré waye ligéel ma bis buñ nangu day taxaw équivalence jaamu yalla ay juniat yu ñu nangu khabat mahami an siwa bakhil karim fa innani abdul khadim la yahlam don gi ma don ligéey kat rasulullah bam gëreum ma taxna ki kulul yalla ma sakka momo bo xolé mouride gëm giñ gëm serigne touba waxna ko legui jeewrin dama ni ko serigne touba doyna sekk ñu ni soxna mariamu bousa jaaretu lay moy wayjuram ki ligéel yalla dekkal ak sun borom ba am gëreumal yalla waye doyna sekk ñu ni seut mam maram bobu moy bayam muy mam mor ante sali serigne touba yalla fay nako sonu ci waaw nuyu war nañ len chef téléspectateur ñu ngi ni taxaw ak mère dial sunu yaay ñi yag ñoo bégal ba ñu ndaw ba tay tay nak ñu ngi ni ci magal touba bi gis ko mère dial ñu ngi lay nuyu gëj nañ la gis waaw ma ngi len di ziar di dello ziar wepp ñepp di nuyu ñepp di len balo ak di len bal ak yeen wa ACTV di ñaan yalla ca kaw ca kanam ñu nak ñu ngi fi New York ci magal gi bu bisub serigne touba xalé yaangi ni suñu doomi ñi jaar ñi karogwa ñew ma bëgg képp ko xamné yaangi fi ci New York ngeen japp ci ñi nekk ci état bi jappalé len mbolo moy doole ñi suñu njabot lañ jappalé len ku mëna jël yobbu sa kër yobbu ku mëna jël outal liggéey outal yobbu outal liggéey ndax té dañoo daan ñew daan ci seen doole té dañoo wacc ay wayjur Sénégal ku ci mëna japp rek ma lay ñaan li lay wërsul nga japp té yalla rek tax nak jëm ji képp tax nga jappalé len inshallah ndax té vraiment xalé itam dama bëgg ñu tassaro ci état yi Amérique yaatuna munu len ko fessal tassaro len ci état yi dem bu len concentré New York papa ñu ngi lay nuyu gay ma ngi len di fay bu baakha baax wa magal mom ñu ngi niyan ngay ko gisé rek biiru Serigne Touba la amna activité religieuse amna activité spirituelle amna activité sociale ba taxna at mu nek Serigne Touba nam ko santé ñu ko ci ñu kay fété lay wax fété parce que événement la wa événement la di sante yalla di sante rasulullah chaque année mo bayinu fi bobu tay ñu nek ci mbir yi nak mi ngi ni talibé yépp ñëw ñu dess na ño xamni ci kanam la ñuy ñëw di leen koy japp na bu gudd rek di door xassay di di wacce kamili di xewlu kon lepp mbekté la wa seigne cheikh nu ngi lay nuyu seigne cheikh la xassay bi ma sha Allah di lay ziar bu baax alhamdullah ñu lay délo ziar bi sante serigne touba weer fassé ñëw ci bisu sétlu bi rek daf ko comme ñëpp rek wa jank sa xassidé yi def ci berné yi wa bi moy sa première fois nga magalé fi non bi moy sama deuxième fois ma mag lan moy say impression ci magal gi fi taw fex rek gaay am pas chef ta lepp dal taw fex rek ci barki seigne fallo ak différence bi fi niñ koy fété niñ koy dundé bok ak différence Touba lan est ce que différence bi bari na wa man sama ci man sama yek yek différence bi xana juma ja rek lañu ëppalé ci xéewal waye man nan lepp mo ngi fi berna yak xassidé yak lepp dal ta gaay dal ñom passel won ci jangam itam ci comme isbu taraxé dal ni mu leen gissé non la leen gissé fi ci passef ci lepp assalamu alaykum papa ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baaxa baax té di leen dalal té di contane tay ci and bi ñu and ak yeen ci magal gi ah ñu giss leen ma sha Allah togaay bi jek na ah xassida yi ma sha Allah lan ngeen di représenté ci bes bi c'est trois fakal ni ko waxe non la rek mom bes sante yalla la mom nonu bokoy sante yalla ñu ñepp rek té yeen ñi nga xamni yeene ndaw ci taxaw ta bëgg yalla doli leen katan gu ngeen ko mëna défé sa suné magal gi nak yagnu fa féké ci barké Serigne Touba yagnu fa fék ci ay ati ati arab ma ko mba jara def sant nañ leen dal wax deug yalla ni ngeen koy défé mom yalla na yag rek ci and ak ouverté yalla musal leen ci sétané ku ci takum ndok rek ngeen gëna am katan ak man ko rek sa suné tan féké ñu jerejeuf yeg yeg bi mom yanaka danaka yeg yegu mbekté rek la ndax bësu mbekté la di bëss bo xamné Serigne Touba moko diglé gannaaw liggéey bi nga xamanténé bi liggéel nuko l'islam don ko liggéel yantou bi sallallahu alayhi wasallam sans borom nak fay koko muy bëss bi mu fi génné di fukki fan ak juroom ñett ci wéru safar
mu deglé sa bu bëss bi délété ci ko suuf képp ko xamné mom mbégam sa mbég la sa bu bëss bi dél sauté nang ko santalé sans borom lool nak mo ñu fi dajal tay ji sant yalla nak xam li la yalla dafa day tax bokoy sant xam nokoy santé sëriñ bi nak ci bir tiant gi nga xamné néna mom am tiant bi nga xamné mi ngi koy tiant sans borom manam mënu ko matalé lott na ci motax mune sa bu bëss bi dél sauté képp ko xamné mbégam sa mbég la nang ko santalé yalla ci bëss nak action de grâce la action de grâce buñ koy wax moy manam lepp lu jëm ci walu njangum khassida njangum alcorane ak berné ben ray nak sëriñ bi diko tudné liko dalé ci ginar ba ci gëlem lu ci way am nak ko santalé sans borom kon nak lolu mo waral ñu dajé fi tay muy bëss bo xamné niñ koy défé fi ci New York état yépp ci Amérique non lañ koy défé ba ci Sénégal kon muy lo xamné dafa massé ci aduna bëpp kon yaakaar na né bëss yi bëssu ciant la rek mo ñu fi dajé té nak ñi ñaan sans borom bi nga xamné dara tawuko ñu yag diko téwé bëss bu sa at mu nekk té li ci sëriñ bi dëgël itam ñu fexé ba luñ ci mëne def ci luñu mëne ak luñu mënut bu jëk yëf yi melul won ni mais légui buñ démé ba communauté mouride bi tollu ni ci New York tollu ko fenen ci États-Unis lolu mbékté la parce que tay buñ démé ba église bu toll ni jox ñuko ñu ci magal Seigne Touba lolu fierté la sama xarit bi nga xam moy ma maram ndjay ñu ñoo fondé isbu tarhiya fondé daïra yi di ci liggéey ba neugani man nak paré won na sama mission parce que j'étais un ministre conseiller chargé de la mission économique à Washington tawu Ablaye Wade donc avant lolu liggéey won na ci yoonu mouride ba taxawal limay taxawal biñ paré aussi sama mission dama ñibi Sénégal depuis 10 ans après la ñëwaat fi kon nak ma ngi am mbékté ci gis tay mouridisme fim tollu fi ba Nations Unies dans tous les pays du monde on parle de Seigne Touba donc Afrique warna contane aduna bi warnañ contane parce que ku melne Seigne Touba neexulo am bismillahir rahmanir rahim antal karim andal khadim dakhdan udim fuka chanay ni ngi len di nuyu yeen ñep di len ziaré di rafatlu sen taxaway ci bis bi nga xamni moy suñu lepp di bis borom Touba ñukay célébrer fi ci New York City sen taxaway bi nak reey na ci reey ci ñun raay bo xamni xamugo fuñ ko naté li fi nek yeen ko gissal sen bop li may wone ni Seigne Touba defal nañu luñu kenn musta defal te mënuñu ko fay nit ki so xamanta fay bisam ñëwé mu wolé gën nga santalé ko yalla ni yeen ko gissal sen bop fi li fa upp ci ay nit ay tout tank lañu té lolu bok signe bu baax la bo xamni wone ni ligi ci dëgg ndax té ñu mëna ñoo defi leneen wante ñoo ñop dañoo choisir ñoo fi ngir magal place bi ñuy magalé gisal nga ko so bop lepp lo xamni amna fi ci el xewal wala luy rafetal bis bi mbolo mouride ñoo dajalé indi ko fi muy wone ni kon mbolo rek moy ben té mbolo mi Seigne Mountakha soñ nañu ci wone na ni mbolo moy indi doolé mbolo moy tax ñu am so xolé numu def isbu tarikhé bolé ko mu nekk ben lepp lo xamni luy takhalé la mu ñu nañ ko bayyi té nekk ben liggéey lepp luñu bëgg ñun mouride mën nañ ko am soxla luñu kenn dara lepp luñu bëgg mën nañ ko defal suñu bop di leen santat bu baax di leen ñaanal jamm di ñaan seen place bi barké ba li gën ci bëgg ngeen am ko assalamu alaykum wa rahmatullah wa xalil deg nga li nga xamne moy impression wu sénégalais yu nek fi ma sha Allah deg nga suñu papa yi nga xamne ñom ñoo organiser magal gi li ñu wax tay bis bi bu taro ñom mën na ni bokku nañ ci bu baaxa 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 baax legi nak duñu def lu la di dem ci khassida Serigne Touba nak ku ne xamne mom ak khassida yi seen digënté donc ku ne magal nak na khassida dañu dem nak ci khassida yi tewlu ko tuddu te ñewat legi Oh, baby.
Yeah.
We are the ones who make the world go round.
يا سهل الجميل عند الملكى ما سالني عن جانب المسكى لما جمعت عند الواسعى خادني فالجميل كوساكى مدني الابرار عند الزمان وجارني من تفاني سلما سهادتي عند الهلال الهي نزارك انت سوي الملاي لم يروني انت زي الحضور سوار الاحباك الجوار تارك الله لك من سماوتي ومن دنيك أكرمني عند سوي الإسلام من خارني غيب الإدلال ما جئت وأبي يا مسيح يا ولي كفلتني إبليس عند جيولي من سمني خير خبير المصطفى فإنني أخفي وراء المصطفى di len dalal jamm di len ñaanal mu ngeen fi sonu yalla len ko yalla fay dañ fe nek bu yag nak tay ñi fi tok ñu bari am nañ fi 35 ans wala 34 ans ñu yag magal nak daayra man jaara bi fi seigne murtala di ñew 89 ñun ñi ñoko tekku won kon ñun ñoy jawrin yi ñu nak soxna momi ak ñe tok ci table bi ñe ñoy yor xaaliss bi ñoy defar ñuy cotiser di magal fi magalu seigne touba gi mu newon nan ko sante la yalla lool rek lañ ci djublu di gor muy jigen nak rafet lu nañu kaddu yu bu baaxa ba c'est sen liguey bi ngeen di def itam rafet la ko xol organisation bi ak social bi lepp xamna rafet na lan ngay tejje waaw xam nga social bi dañuy bu magal joté rek dañuy laccé lu way am joxé ku febar ñu dem sété la ci bob bi ñu taxawale na keur seigne touba gi ñu arrêté lolu yépp pour bëgg suñu keur gi paré ñuy def ay social pour keur seigne touba gi fi nekk ni mais lepp rafet la tay nak dañ doon liggéey légui xalé yi ñoñu aw ñuy ñaan yalla yalla ko fekk at yu bare bare te diko def sénégal contane na lool ci yow nak ma sha Allah né né tuté merci beaucoup ñu di ziar جيت لحساي seigne touba mi foko dajale fop mu metti ndax dinañ dem ba ñu dootu ñu xat ci sal dëgg la dinañ dem ba park lañuy tank parce que xajatuñ ci sal dal ndax mbolo seigne touba mi day yok rek waaw day yok
and nak ak ay xalé yo xamni danaka metit bi yeguñu ko moy wa akhlu jaayante ak ndaw seigne touba yi ak ñe ak ñom seigne modou fay sunu ay doom ñepp ñu andando di liggey liggey bi fimne mi ngi oyof ci ñun bu baaxa baaxa baax mi ngi oyof ci ñu metti won na diison na ndax ñoko yoron waye fim nek ni alhamdulillah rabbil alamin sunu doom ñoo no mi ngi oyof ci ñu na buñ cënte yalla jullu ci yentu bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi siyar suñu ñaanal suñu ñaari wajuri di sante nak cheikh amadou bamba khadim rasoul suñu yaakar tay ak ëlëk di ñaan yalla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala suñu maam seigne muntaha mbakk yalla na fi yagg te wër ak talibé ak waaka cheikh rafali mbakk ak mbissobé ak waaka cheikh rafali yépp ñu ngi leen di ñaanal di leen nuyu di nuyu sa cameraman di nuyu sama mbokk julit yépp di nga xamal ne man kat suñu borom dama xital ci di liggéeyal sama maam soxna jaratullah ma maryam bisso dama koy liggéey ak léegi mat na fanyéré at ak nangam maa ngi ciy sant nag bu baax di gën a góorgóorlu ndax soxna jaare kenn mënu koo fay waajiru cheikh amin bamba xaadima rasoul kenn mënu koo fay kon dañuy sant di ñaan yàlla yàlla dolli ñu kattan dañu gën cee mën a góorgóorlu maa ngi sant sama borom kër mi ngi ci aj jataay bi di sant sama mbokk julit yi ndaje ci bataay bi yépp tey jii wax dëgg yàlla am mbégte lool nag am kontante gis la ngay sama xarit nag ma sopp la kon topp sa cameraman yàlla na nu yàlla defal jàmm liggéey bi nag moom maa ngi ci du ma tàyyi du ma sonn maa ngi ñaan yàlla suñu borom barkeel liggéey bi ñu ngi koy def nag ak bànneex ak mbégte wax dëgg yàlla waaye di ñaanal waa dëkk bi yëpp ndax fépp ma taxaw di laaj àddee ñu jox ma ko boobu ak léegi ëpp na fanweeri at te maa ngi koy dox di ko wax ànd ak sama mbokk julit yi wax dëgg yàlla muy tiijaan ba xaadir ba ñaseen ba murit ba cene ba ba laaye ñoom ñëpp ku ma dajal su ma laajee àddee rek nga sawar dox ma àddee soxna jaarutullahi ma maryam bisso kon maa ngi am mbégte di nekk ak yow tey ji di waxtaan ak yow tey ci liggéey bi Yeah.
gol la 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 exemplaire bu baax la wara woné dama wara yanu wara goré wara donos argos waruma dugg ci liñ may xébé ci lolu rek la ñek soono ci bisu señ tuba bi nak
buñ demone makka sax ni lañ koy taxawé bu doon bisu penci ni lañ koy taxawé seigne touba lañu am tay mom lañu ëlëk bu adino tukki wonit seigne touba rek lañu wërat wëruñu kenn waw fofu dal lañ ci tollagun ba la leen loolu laaj ñu doli ko ci waaji def xamna ni mom waxtaan bi du mëna gudd nak ñu la gis nga ni ci yitté dañ ñoo may sax ci sa temps touti ñu lay gëram lan ngay tejé ak lan ngay ñaar sa mbokk talibé waw dama leen ñaan ak doleku ak télé bi di AC TV serigne ndjay jité ko di directeur bi don ko bax xalé jaar ci yoon yépp muy taxaw ci affaire ko immigration dama bëgg ñëpp dugg ci site bi abonné ci jappalé ko mu don télé bu mag ku bax la ku yaru la ku joxep cër ku japp nit ñi la yalla ko yalla defal jamm ak yeen ñi and ak mom ci liggéey bi yépp yalla ñu ngi lay béral ak ñaan serigne touba defal la jamm aduna ak jamm al-akhira musal la ci lamagnu yak ak ko yor xalima ci barke seigne touba ñi ngi taxaw ak pape diouf mom itam ñu rañé ko lol ci bes bi pape diouf ñu lay nuyu bëggoon nañu xam sa téway tay ci bes bi ak fa soxna sa ñu lay fay bu baax amana téway bi wessu wu doon bëgg seigne touba bi dañ di ay ndaw ñew ci dëkk bi fekk ko suñu morom ndaw yu fi ne woon ci liggéey seigne touba fekk ko ni minute ci lol lañ nek ñu nañu bolo doon ben liggéey seigne touba mo tax moy sabu bes bi lan moy say impression ndax gis nañ ni New York magal bi machallah mais lan moy différence bi tout temps dama bëgg rek lan moy différence magal fi ak magal ci bon sa pat mu naane une seule différence bi mu am moy jumaaji amna Sénégal ta amul fi lo rek moy différence bu magal New York ak Sénégal benen bi am nañ ci satisfaction à 100% vraiment parce que ay ndaw yu bolo fekk bu seen papa ak seen yaay bëgg liggéey Serigne Touba ni c'était pas évident du lu yomb na comme yalla ak serigne bi defal nañu taw jox ba ñu ko fekk ci jamm dañ ci sandal serigne bi baaxa baax alhamdullilah wa jërëjëf seigne pap buñu teyé lu yag gis nañ ni yaangi ci fi lan ngay taggo ça di leen bëggé nak bu baaxa baax wax dëgg yalla di rafetlu taxaway bi di leen ñaanal di ngeen bëgg ci télé bi yalla mu dem ba doon lu taw xalo seen jox di bëggé waat bu baaxa baax mbokk talib bi nga xamne ñoom lañu andal liggéey bi wax dëgg yalla di sant serigne touba baax jërëjëf mbokkum talibé di ab julit di talibem serigne touba jëm ci ay mbokki talibem waye nuyo bobi ak ziar bobi ñongi ci jital ki nga xamne moy khalifa yoon wi di fi serigne touba di cheikh mohammed al muntaqa bashir ونسأل الله أن يحفظه ويطول عمره نيوغي نيان يالا يوكوكو وير تفيق أو فنم با ليغا خامني موم لا بڬ ليغييال مامام ليغييال كو جولي ني يالا نكو موتالي موم اكي راكام دي نيو mbollem ñi nga xamne ñoy njabotuk cheikhul khadim gi fi nek waye di nuyu magi talibe yep waye bala bobu yit ñuy ñaanal mag ñi nga xamne ño fi nekkon te tay ñu faatu di ñaan ci barke bis bi kenn ku nek rek fi nga tok nga tewlu jang fatihatul kitab ñaanal leen yalla jéggal leen te yeureum leen amna ñu nekkon daaw te fekke wuñ ren te amna ño xamne duñ fekke de wen te yalla rek ka xam kon man nañu bayyi xel yalla na len yalla jéggal yeureum len tabal len aljana mag ñi fi nekk ak ndaw ñepp yalla na len yalla may wër te guddal seen yi fan ba li nga xamne moy liggéeyu cheikhul khadim bi ñu yeggale ko fañ ko jëme ke serigne touba gi yalla na nopi bala dewen yalla nañ am xéewal buñ ko immigrer ba duñ lu yoti ay saal mag ñi dal bayyi wuñ kenn ñom ñi nga xamne ño fi nekkon ak siñi way jur te am ñu tok ni siñu wet te représenter ñeneen ñepp ño ngi ñaan yalla may leen fannu guddu te tek liggéeyu serigne touba bi ciabi ji yalla nako tek ci seeni loxo bañ jébal ko serigne mamour di jital di nuy television yi nga xamne ño fi nek al maktum tv wala as samadiya
cheikh abdou samane mbake mom serigne shoaib legui lama wo telephone bi may beug tok ci tabal ji di len nuy yeen ñep di len ziar ci bis bi di feñal mbektem ci yeen waye neena mi ngi len di ñaanal yeen ñep di len ziar ci bis bi waye timit di len jotali ay cyantam ak ay ngeureumam bolem ñi nga xamne ñoy talibey serigne touba yi fi nek ki nga xamne mo fi teewal as-samadiyya tv ñi ngi jokko legi serigne bi neena mu aksi jël waxtaan bi yépp def ko direct ci télé bi ngir baña xababal ci yenn yi ñoo ngi nuy yit yenen kilifa yi fi nek yenen daire yi association yi organisation yi kurelu politique yi ak fuñ man di far ak mbollem ñi nga xamne ñoy yenen njiit yi mo xam ci aada ji la wala ci lu man di doon tay ji mom lañuy wax 18 safar fukki fan ak juroom ñatt ci wër wi nga xamne modi wëru safar safar nak moy ñaarelu wër ci atum julit ginaaw buñ waxe muharram moy gam rakki gam moy safar ku nek xam nga ne fukki fan ak juroom ñatt ci wëru safar julit ñepp danañ andando fataliko jambaari l'islam fataliko nitu yalla fataliko ko xamne leppam daf ko jox boromam ba boromam mujji di leppam moy cheikh ahmadou bamba khadim rasoul ki tok di waxtaan ci waxtaan wi nak matewu ko de xébu na ci lol ngir joxe waxtaan wi waye nak dama fay nek ak samay kilifa ñu sant mako señu mako bañ ba taxna bu len japp ne ab borom xam xama tok di wax wala ko am niveau bu kawé ci limi wax waye ab dongalé rek ba taxna na ngeen wajal bal ko lepp lo xamne ay njumte la wala ay rek rek ci waxtaan bi nga xamne mom lay def bala may tambali waxtaan bi di soñu ñepp ci ñu gëna farlu ci gëna bolo ci gëna laxasu waye tamit wone suñu doole ci li nga xamne moy liggéey bi tay de képp ku fi téw xam nga ne Serigne Touba amna am mbolo fi ci Amérique sal bi ni mu toll mëna def 1900 personnes fest tel ba mbedd mi lu mat 1000 personnes taxawat fi nga xamne minimum man nañ japp ni ci suba ak legui li fi jaar jall ñi ñew dem dugg tok dem genn dem matagul na au moins 5000 personnes yaakar na ne suñ boole won siñuy doole dabul pa aha Ford Focus ku yor Ford Focus numéro bi di KVUI655 dafa double park police yi ñingi ah wa ne police yi nenañ fim garé baxut na ñew jël ko fi wala ñu tool auto bi KVUI655 kiko mom na dem déplacer auto bobu bala ñoo jël auto bi kon buñ gor gor lo sank rek dañ né sal bi ñu nekk ñing ci fay 6500 ñi joxé sal bi nenañ ñun li ñi fay ci sal bi ak siñ yenen mbokk yi ñom ci lañ yéssalaté sal mom lañ dajé le depuis 2017
ci lañ yéssalaté sal bi ci lañ défaraté rojé yi ci lañ défaraté lépp bo xolé depuis 2017 ak légui magal yi ñu am ak yi gam ñun ay julit ñi dajalé suñu alal ben bi 6500 té lolu bokut ak yenen féré yi jox ko ño xamné bokku ñu diiné té ñun ñu am fi suñu kër Serigne Touba go xamné lu mat 8 ans ñi ngi koy défar mënu ño jall sax manam yegg ci ña ngay peinture wala dara wax deug yalla loli man nay xalat té li ñaan is so sad mbir la mo xamné triste na torop nak di jël suñu xaaliss diko jox ñeneen ñom ñu amup xaaliss ba déssal bay jël xaaliss bobé di défarat di kocc koccel wëlbeutiku di ñuko luyé té ña bokk ak ñom diiné ño doon xex Serigne Touba mi ñi fétu tay ah man na bayyi xel dé yaakar na né bisub tay bi bu ci ñepp jaayanté won ku nekk nga jël lu am solo ñi fi téw ñepp yalla jaral lako Serigne Touba jaral lako nga def ko ci bis bi kon defenaane dana nek lo xamne lu gën la ci li nga xamne moy keur Serigne Touba gi ñi liggey ndaw ñi nga xamne ñoy doora ñewit xeyna yeguñu ko ndax ñu bari stable guñ ben stable bi ba mëna am communication yi ñu wara am waye nañ xamne dal fi ci Amerique am nañ fi liggey keur Serigne Touba go xamne Serigne Murtada mom mo joxe won lako jënd di $55,000 ci jamono bobu au moins nekkon $35,000,000 ci lañ jëndé won la nga xamné moy souf sax ginaaw bimu amé fanwéré at ak lu top ñukoy défarat wayé défar bi yéx lool kon na ci ñëpp gor gor ki nga xamné nak mom lañuy wax ci mom té tuuti ci lool mi ngi tuddu Ahmadou Bamba ñu tuddé ko ben seigne daara bo xamne daf doon jangal wajuram wajuram wo wi nga xamne moy mamour anta sali serigne touba radiyallahu anhu ab senegalais la ab senegalais la bo xamne mi ngi fekk bax ci dekk fouta fañi wax fouta toro budé aw askanamit ma nga match jëm ci hal plar mom serigne bi mi ngi feñ atum 1852 wala 1853 waye nak ciosanam moy fofu ñu wax waye mom ci mbacke bawal gi ci wetu Touba fa la feñe kon ay mamam ñoo ciosano futo waye mom mi ngi feñe ci mbacke bawal gi nga xamne mo nek ci wetu Touba te tay mu takalo lol ak Touba kon amna ay wajur ñukoy wax nday ak bay wajuram bu jigen mi ngi tuddu soxna Mariama Busso ñu gën ko xam ci mam Jara wajuram bu gorit wax nañ ko ba noppi serigne bi nak mi ngi jange alquran ci digeunte ay bayam ak ay nijaayam ginaaw bi mu ci noppé mu bind ay kamil waye mbollem lu bind ci kamil alquran dako addiyal way juromu tedd woowi ginaaw bi mu soobu ci jang xam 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 ngeen na ñun ndong daari buñ mokale alquran dañuy bind kamil dem jang téré diiné sëriñ bi fofu la jaar bim ci nekké it ba jëm mak ak yu bari yo xamné xew na fa ab nattu yalla jël ko jëmé ko ci kawam muy jamar lo ak tuba bi sëriñ bi bari na lool lu xew bala muy dem ci geej gi waye bis bi ñi magal tay moy bis bi nga xamne mom la serigne bi joge won ca fa nga xamne modi mbacke bari jëm ca fa nga xamne modi ndar jaar kokki
jaar jewal jaar lugo jele fa saxar dem ndar joge ndar dem dakar fanan fa ñett fan joge fa dem gabon aljuma gi wessu ku tey won xuba gi wax nañ ci lu bari ci lu jëm ci lolu xeyna jarul di delu wat serigne bi nak bi nga deme ba nga xamne yegg na fa gor yalla daan yegg yalla fal ko mom serigne bi ci la sobo ci li nga xamne modi yoonu gaay yu baxé ñi diko wax li nga xamne moy yoonu tasawuf serigne bi jël na wirda ci bayam jël na wirda yit ci mamam wirda yi nga xamne mom la ñëk jëfëliko moy wirda al qadiriyya muy wirda qadir ak wirda al tijaniyya bim ko jëlé jël nako ci cheikh sidi baba don nako joxe amon na ndigalal jëfëliko ko ak diko joxe manam serigne bi nekkon na muqaddam ci tariqa tijaniyya ñëk yonante bi sallallahu alayhi wasallam diko yenkewal mbiru bopam mu daan jëfëndiko wirda yoy yi waye daan ko joxe serigne bi sax lolo taxone mu bind ne wirda yi nga xamne mo nek ci tariqa yi gaay yalla yi wirda yep baax kenn ku nek wirda bo si jël jëfëndiko ko te boole ko ay condition da nga yegg ci yalla ci lol la bindé né fa kull wirdin masalikul jinan yuridul murida li hadratil lah walan yahida sawa'un intama ila al jilani aw intama li ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtabi iz kulluhum qata'an ala al sawab serign bi né bép wirda bo xamné nit ki jël nako diko jëfëndiko té jëm yalla rek tax té bolé wu ci li ci bokul ak fum ko man di jëlé ci ñi nga xamné ñoy ñi yegg ci yalla ku melna cheikh ahmadou tidiane wirdam wala ku melna cheikh abdou qadir jilani ak ñeneen ñu dul ñom sax boko jëlé té yalla tax rek da nga yegg ci yalla ndax ñom ñepp seen wirda baax na serigne bi nak bimu démé ba djéggi étape yoy mu tambali nak di yéssalat yenen kër diiné yi nga xamné ño fi nékkon ci bobu jamono muy yoonu tasawuf yi nga xamné ño fi nékkon ndax sëriñ bi mutasawif la won sufi la won bo xamné daf daan dund tasawuf tek ko ci sunna bu wër loolu bari na lool ci ay njàngalem kon sëriñ bi nekk ci loolu waye nekkon ko xamne dafa deud won aduna lol daanul dekk yit ci dekk yu mag yi lu melna ay ndiaré mak ay ndarak ay ndakarok yoy señ bi daanu fa dekk waye dafa daan bëgg di dem ci dekk yi nga xamne ñoy dekk yi all yi ñi diko wax ay village mu difa nekk wala muy señ ci ay dekk yi bopam lol lepp lako waralon moy daw nit ñi daw li nekk ci loxoy nit ñi te daw wuti yalla lu ko man di dalit ci lol rek lako dalé kon sëriñ bi nekk ci lolu ba muju waye tim boole di fajj aajay doomu aadamay kep ko xamne dik na am aajoy yalla bu fajj sa aajo ci yalla ku aajoy xam xam mu fajj sa aajo ci xam xam waye ku aduna yëkëti mu fajj sa aajo ci li nga xamne mo la yëkëti nekkon ko xamne ku fonkon alquran la ak sunna waye timi niñ ko waxon serignu tasawuf la won serignu sufi la won mu nekk ci lolu diko dundé nonu digënté bu yagg ba mujj gi mbolo mi def ay rir diko wuti fep fo xamne fa la nekk ba yalla sama borom subhanahu wa ta'ala jox ko ndigalal bayyi bepp wird bo xamne mom la daan jefandiko te jël wirdaw bopam wi nga xamne mang ko ñëk jëlé ca
Mauritanie ci dëkk bu ñuy wax Sarsara. Sarsara ñu bari xam nañ ko, amna lu fay xew at mu jot. Wird bi nga xamne modi wird mourid ci la ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñëkke joxe Serigne Touba. Ñu tuddé ko al wirdul maqhuz min Allah subhanahu wa ta'ala bi wasitati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Moy wirdo wo xamne ñi ngi ko jëlé ci yalla, waye timit ci ñiapandalu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mu tambali ko nak diko jëfëndiko diko jox ñi nga xamne buñ fa daan ñew yalla mo leen yëkëti. Li nak lu yag la ci diine. Ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wasallam amon na ñu daan tuddé ahlu suffa, ño xamne dañ daan dik ga di wut ci lu ñu yob ci kër ga, waye buñ masaan dik dañ fay tok di fa tudd yalla di fa xaar yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yonante bi di len jox ay adhkar ay ñaan ñi diko jang. Bo deme ci madinatul munawwara ku melna elage ndaw nga xamne xeyna dem na ci barab bobu, amna ben mur bo xamne boko de xol mur la bu xawa pink ci kanam la nek, fofu la wa ahlus suffa dan tok ci madinatul munawwara, motax ñi defal len fa xamé bobu. Barab la bu barkel, barab yi gëna tedd ci madina barab bobu la, ak barab bi nga xamne mo nek ci digënté rawda biñu denc yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak fi nga xamne fi la imam bi di taxaw di minbar bi. Fofu yonante bi neena ku fa julli ñaar rakka melna ne dang ko julli ci aljana, motax ñu bari di xeynte wo di fa julli. Kon Serigne Touba bi mu jëlé wirda bi diko joxé comme noni ñuko waxé jamono bobu mi ngi am lu tollu fanwéri at ak ñatt, mu nek 1321 ci li nga xamne modi hijriya. Kon mu jël ko diko jëfëndiko waye diko joxe wirda bi nak xeyna duñ ci duggu, waye mourid bu ne amna sañ sañu jëfëndiko ko, ndax cheikh mohammedine muntaqa moy yeesal ndigal loli joxna bepp mourid ndigal ci mu jëfëndiko li nga xamne modi wirdul maqhus. بسم الله يا الملوك بلا مناهي فلنتهي. بسم الله I'm not afraid.